Wolof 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 Wolof. Amis internautes de Mak TV Sénégal, bonjour et bienvenue. Salaamaaleykum ñi am mbégte saa su ne rek di teew fii ngir présenter leen seen émission Mak Talent. Pour ce numéro nag ñu am benn ndaanaan boo xamante ni nii xale la am na talent muy wuyoo ci turu Ousmane Cissé ñu gën koo xam ci Ouzi Killa moom nag mu ngi nekk ci studio Buzz Lab di fi bay waaram ba noppi daal di créer benn ligne de vêtements mu tuddee ko Wolof White Attitude. Sans plus tarder dañuy daal di dugg si biir xool Ouzi lan la ñuy proposer tey. Wolof Wolof. Comme nu ñu leen ko annoncé woon au début rek ñu ngi ak ki nga xamante ni moom mooy Ouzi Killa ñu gën koo xam ci Ousmane ñu daal di koy bàyyi juste mu présenté wu laata ñuy dugg si waxtaan bi. ok salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp man la Ousmane Cissé aka Ouzi héritier aka Ouzi Killa boo si wax rek baax na quoi genre man je suis un jeune sénégalais juddoo Yarax Anne-sur-Mer quoi genre. màggee Yarax laa màggee fa laa juddoo def foofu sama defee école jeunesse et défi xam naa ne ñëpp xam nga jeunesse et défi noonu. waaw man nag dëkkuma Yarax nag. dëkkoo Yarax. non man Parcelles laa dëkk. waaw cours privé jeunesse et défi laa defee sama primaire. ba CM2 après ma am entrée en sixième ma dem CM Dalifort. jusqu'à sama troisième après foofu laa jógee dem Rufisque quoi. Rufisque j'ai fait là-bas 2 ans. 2 ans waaw sama seconde ak premier defe naa. après ma ñëwaat ma def sama terminal Kër Rokhaya. waaw après naaj si la arrêté jàng xam nga tegal bi nekk si business bi daa ko gën a xam di créer affaire xam ba yàlla def lu muy def nii quoi. après fa la daal di jógee bàyyi jàng daal di créer propre business am en parlant de business Ouzi ñu gis ni tey jii ñu ngi la fekk fii nga xamante moo di studio Buzz Lab lan mooy sa relation ak Canabasse ak Buzz Lab. loolu moom boo ko waxee moom bu ñu si xuusee bi suba duñ fa jógee quoi. dañ ñu si may tuuti rek nga ñu si may. Basse moo ma yar quoi. genre moo ma yar lépp connaissance bu ma am nii yëpp c'est grâce à lui quoi. c'est grâce à lui moom moo ma xam nga moo ma teetee ba bu ma yegg si nii quoi tey te pareegu ma si quoi maa ngi jéem ba léegi nii. pareegu ma si. waaw ginnaaw bi nga xam te laaj nañ ko relation am ak Basse avant ñuy génn ci musique ak studio Buzz Lab et tout ça ñu gis ni que ci sa marque aussi ki nga xamante moo di Dip am na sa benn post Instagram boo xamante ni nii mu ngi sol sa marque bi te ku xam Dip xam Buzz Lab xam ni relation bi demeewul noonu. waaw parce que Wolof White Attitude ñaari entrepreneur ñoo ko yor. ñaari Ousmane lañ quoi genre Ousmane la tudd man Ousmane laa tudd c'était un ami sama xarit bu waaw mën naa wax ni sax sama frère la quoi genre moom moo nekk côté Italie moom mooy gérer business bi côté Italie quoi man maay gérer business bi côté Sénégal man maay créer design man maay créer affaire yëpp quoi genre ma jox ko quoi je lui propose après ñu valider après ñu commencer commercialiser. léegi Dip je pense que bëgguma sax wax ay turam quoi genre parce que yaa am gën a xam nu mu demee quoi. mais genre dafa demoon Italie bu mu demee Italie après mu gisante ak Ousmane après Ousmane xam nga si la ko joxee xaw ma pull boobu noonu sol après il m'a appelé ma ne ko waaw defal la neex parce que yow la quoi yaay géré genre mooy loolu quoi. yaa ma gën a xam noonu la demee quoi genre du man maa ko jël sama initiative jox ko kii mais keneen quoi. keneen moo ko jël jox ko. ok kon loolu leer na nañu léegi ñu dugg tey jii ci li nga xamante ne moom moo ñu yëkkati muy marque de vêtement bi nga xamante ni créé nga ko muy Wolof White Attitude léegi yow Wolof White Attitude boobu noonu ban année ngeen ko créé. maintenant ça va faire 2 ans. 2 ans waaw. ça y est 2 ans. 2 ans ça y est mi ngi si 2 ans. deuxième année waaw. léegi yéen lan moo leen inspiré à ce que ngeen créé marque boobu. waaw lu ñu inspiré bëri na de parce que am na y avait des moments durs si ay comprendre. y avait des moments durs nga toog xam nga war a productifier say affaire war a créer ay affaire quoi genre man je me suis dit maa moom idée bi quoi amoon naa idée bi après bu ma amee idée bi je l'ai proposé à un ami ku mu lay wax nii
si waxtaan quoi ma ne ko booy dama bëgg ñu créer benn affaire boo xam ne après dina def loolu quoi genre dina def loolu mooy que ça va marquer les Sénégalais quoi ñu nekk si Sénégal ñu nekk bitim réew Sénégal yu diaspora bi jëlee leen neex quoi genre ñu xool benn affaire bu ma toogee je me rappelle très bien benn guddi laa toog nii man du ma nelaw guddi quoi ma toog benn guddi nii idée bi ñëw sama xel quoi wolof nii quoi wolof parce que suñu langue la quoi. c'est comme wolof ça communique beaucoup de choses. wolof quoi genre même les étrangers dañuy bëgg suñu langue bi quoi parce que dafa xaw bizarre quoi si ñoom nii c'est comprendre. léegi ma ne man pourquoi pas ñu xool ñu essayer ak wolof. je l'ai essayé sur des sama première fois si benn pull laa ko essayé woon genre suma pull quoi laa jël ma essayé ma ko wax Momo de passage maa ngi koy nuyu quoi Momo design moom moo créé logo bi quoi. léegi bu ma woowee Momo defar ay design yu bëri quoi. ay exemple yu bëri yónnee ma bii nii. bii nii ça m'a marqué quoi parce que bii lu mu genre affaire bi nu mu mel nii quoi. dafa nice si man quoi genre dafa nice. si affaire bii nii ma focaliser si bii na quoi ma focaliser si bii nii. ma jël ko ma essayé ko si benn pull. affaire bi jàll. bu ma ko solee gars yi naan affaire bi nice na de léegi bëgguma wax man maa ko créé quoi genre ma ne garaawul léegi xam naa lu may def ma ut benn fond ma woo Ousmane xam nga ñu discuter ni yónnee xaalis ñu defar si quantité bu bëri quoi léegi quantité bu bëri woon boobu j'étais au Maroc quoi léegi Maroc laa ko commencé woon commercialiser. léegi foofu noonu sénégalais yëpp bëgg ko. sans comprendre ñuy jaay quoi noonu la demee. waaw ginnaaw bi nga xamante ni wax na li nga xam moo tax moo ko inspiré à ce que mu créer marque bi léegi vu que yow yaa ngi ci mode bi di créer ay marque de vêtements et tout ça et naka nga gisee jeunes yi nga xamante ni jeunes yi ak mode bi. jeunes yoo xamante ne léegi daanaka dañuy sol ay yére yoo xamante ne nii kenn xàmmeetul ndax ce sont des vêtements ay vêtements jigéen la wala ay yére góor la. si xam nga benn affaire dafa am mode dafay dox quoi. mode dafay dox genre nit ku nekk war nga topp tendance sans bañ a lor sa bopp quoi. mën nga topp tendance sans bañ a lor sa bopp genre di sol ay kilo yoo xam ne boo ko joxoon jigéen ko dugg quoi. et ça comprendre ça man des fois nii damay sol slim mais pas ay slim yu seer yoo xam ne boo koy sumi sax da nga naan yaay kaay jàppale ma wala xam nga affaire yooyu man du ma def loolu quoi. essayé ko man su yére bu mooy sol moom dinaa ko mën a sumi nice quoi ak nice maa quoi mu jàll nice mais du ma sol tubéy boo xam ni boo koy sumi xam nga genre nit ñi dañuy topp sénégalais moo tàmm loolu Sénégal day topp tendance ba lor boppam quoi genre mu nga topp tendance mais bañ a lor sa bopp tamit quoi jogging t-shirt survêt mën nga ko sol nice essayé comprendre mais gars yi dañuy jéem a créer affaire xam nga si seen yére yi je sais pas quoi Sénégal quoi. léegi yéen par rapport ak tamit jeunes yi ak yéen consommation locale lañ mën a wax parce que yéen a fiy nekk di créer seen marque de vêtements di ko sol di ko jox gars yi ñu koy sol mais est-ce que yéen sentir ngeen ni que jeunesse bi ñoom ñu ngi sol li nga xamante ni moo di consommation locale bi. non duñ ko sol jéem genre nii ñoom ñu jënd benn Gucci. essayé comprendre moo leen gënal ñu dem gis ni benn jeune entrepreneur mi ngi Sénégal di créer affaire essayé comprendre ñu ngi jaayee pull bi genre 4000 francs quoi. genre ñoom benn Gucci buy jar 10 000 francs te du original quoi genre benn faux ñu jëlee ko 10 000 francs moo leen gënal ñu dem jàppale jeune entrepreneur boobu noonu. essayé comprendre parce que problème sénégalais la quoi. mais ñun ñu ngi góorgóorlu ba tey bàyyiwuñu ñu ngi dem di leen jéem a faire comprendre que. yéen boo leen si jàppul nii ñun on va jamais lâcher quoi ñu ngi dinañ continuer ba affaire boobu ñëw seen moyen quoi. léegi yow selon toi lan moo waral loolu noonu complexe la wala manque de. je peux dire complexe la quoi complexe la. je peux dire ça parce que mënoo gis ni que am na ay sénégalais yuy def ay affaire genre nga war leen pousser boo leen donner un coup de main rek gars yi dinañ si génn quoi mais duñ ko def. mais man moom bàyyi naa sol ay Gucci Louis V affaire yooyu man sama marque rek foo ma gis fu may génn. donc wolof si attitude laay sol ko waaw loolu consommation locale moom yoon la léegi yéen instant bii nii ak consommation locale bi et tout ça yéen yan problème ngeen di jànkonteel et tout ça ci marché bi. genre bëri na quoi genre da ngay des fois mën nga defal sa produit après du jar.
genre problème yooyu genre comme nii si seddaay bi dama prévoir woon ay affaires yu bëri ay pull ay ensemble blouson essence yi ko mais seddaay bi jeex na. seddaay bi essence yi dem na waaw problème yooyu noonu. essence yi ko dañ siy jànkoonteeg lu bëri quoi. dañ siy jànkoonteeg lu bëri. après sax xaalis mooy seey quoi. demee na ay risques yi am la léegi ñu laaj la loo xamante ne nii ba nga commencé ba tey bànneex la mbégte la boo xamante ni nii dund nga ko ba tax na doo ko mos a fàtte. oui mooy su ma gisee gars yi di sol yére bi quoi su ma gisee gars yi sol marque bi au fond quoi mooy kontaan. léegi bu amee loola neex aussi dina am loola nakari loo xam ne dund nga ko aussi ci bi. lu ma naqari waaw lu ma naqari de mais surtout lu ma neex rek laay am lu ma naqari moo aw moo. awoo lu la nakari amoo loo xamante ni nii daal. donc maa ngi sant yàlla am nga ci tuuti déception et tout ça loo xamante ni nii. yëpp àdduna la yëpp àdduna la mais grawul man moom lu ma neex rek laay am chaque jour même lu ma naqari sax dinaa jéem a def mu neex ma quoi. non ça xam naa ne amul loo nakari mais dañuy jéem a nëbb. wallaahi dara naqari boobu saa yi nii maa ngi cool. yaa ngi cool quoi waaw kon nañ ko bàyyi moom instant yi mu ngi cool ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy sa ay projet yoo xamante ni teg nga ko sa kanam. non maa ngi si affaire yu bëri maa ngi si ak de passage maa ngi nuyu Ousmane aussi moom moo géré côté Italie bi quoi moom tamit mi ngi def liggéey bu doy war foofu noonu mu si jàpp bu baax a baax ñu def ay affaire yu graaw genre ñu ngi si affaire yi quoi actuellement comme que seddaay bi say na quoi genre ñu ngi créé waat yeneen affaire pour été bi saa yi comprendre comme la fois passée je vais créer ay pantalon que c'est la defoon yu ànd ak t-shirt au lieu de pull quoi t-shirt loolu àndal xam nga pantalon moom tàngaay ji nga mën a sol pantalon genre ci kaw rek mooy tàng quoi ci kaw mu nga def benn t-shirt bu oyof nii ndax loolu lañ créé woon si été bi passé ak ay short été bii nii maa ngi jéem a xool lan laay gën a motiver waat xam nga pour def ko quoi incha allah dinañ créer affaire yu dope bu soobee yàlla. d'accord léegi kon ñu xaal ci été bi ak yeneen yu bees daal. waaw débardeurs yi short yi casquette yi laa fa après lépp dina ñëw quoi. lépp dina ñëw. d'accord léegi yow à part mode bi ci lan ngay yëngatu. da ngay yëngatu ci leneen wala ci mode bi nga boole rek ak studio bi man xaalis rek à part mode bi maa ngi joobee fii quoi ci biir studio bi. en tant que assistant artistique et manager. moom laay def fii quoi. genre. yéen nag nga mën a boole ñaar yi wala da nga gis ni musique ak mode daf ñoo ànd. ñoo ànd benn mënu su dem bàyyi sa morom booy dem concert da ngay solo nice parce que génnul ci art quoi loolu yëpp génnul ci art. xanaa ñu koy jaajëfal rek ñu leen di jaajëfal yéen tamit suñu mbokku internet yu Mak TV nee naa leen nii lay demee saa su ne ci Mak Talent yéen ñii di ma seetaan tamit su fekkee am ngeen talent boo xamante ni bëgg ngeen ko fësal rek da ngeen ñuy woo ci 77 865 24 24 ñu ñëw fësalal leen li ngeen xamante ni moom moo di seen talent tey nag ñu ngi amoon comme invité Ouzy Killa ñu koy jaajëfal bu baax Ouzy lan mooy sa mot de la fin. su mot de la fin mooy que gars yi nañ si jàpp quoi nañ jàppale jeune entrepreneur yi nañ jàppale jeune talent yi nekk si réew mi quoi parce que man moom soxoruma quoi en fait man su ma gisee benn affaire boo xam ne war naa si mën a jàpp ñu koy def quoi ñu koy def te yàlla rek tax quoi ci saa yi comprendre genre loolu laa moom lu may wax quoi de passage tamit maa ngi nuyu sama yaay bon I love you mooy sama motivation quoi mère bi nii mooy sama motivation moo tax may du ma lâché quoi damay gën a dem rek. waa jaan ñu koy jaajëfal bu baax rek di ko ñaanal li nga xamante ni sumb na ko mu daal di koy àggale ak jàmm moom Ouzy Killa yéen nag suñu mbokku internet yi ñu leen di jaajëfal di leen jox rendez-vous la semaine prochaine ak beneen jeune talent wax naa leen ko ba képp koo xamante nii rek bëgg nga ñu fësal la sa talent rek dañuy woo ci 77 865 24 24 foo mënti nekk ak ci lépp loo xamante ni nii si nga yëngu rek ñu daal di ñëw dëkk la suñu caméra tàllal la suñu micro nga daal di fësal li nga xamante ni moom moo di sa talent jaajëf. Wolof Wolof. Wolof Wolof.